dama ne bu doon expérience dama ne mbër yu mag yi ñëwaat bu doon expérience mbër yu mag yi ñëwaat bu doon expérience tey ñëwaat El Hadj Diouf dugal ko ci équipe nationale ñëwaat tey Fadiga dugal ko ci équipe nationale ay ponkal te ñu ngi seen expérience ñoo yàgg mais lan moo tax ay mag lañu mënatuñu loolu tax ñu dem expérience du xam-xam du bopp du cerveau expérience doole la. ban heure ngeen dugg stade tey ban heure la Franc war a génn. waaw tey xale bi boo xoolee pare na sax barke Rasoulaay tey Franc boo dee xool tey 3 heures war na ko fekk pare na bu yàgg barke alxuraan ko pare na barke Rasoulaay kii xale la de làmb xale la ñu wax xale la ñu wax waaw barke Rasoulaay bokkuñu sax barke Rasoulaay. mais 30 secondes yi waaw 30 secondes bu taxawee la dama ne bu taxawee la. fu mu dem ñu fekk ko. bu taxawee. dañ tëj barrière yi. xanaa amul mais Franc boo taxawee wax 30 secondes sax dama koy waaj. ñaata 30 secondes sax dama koy waaj bu taxawee. kii xale la kii xale mi ngi nekk ci yoon déglu ay kilifa nekk ci yoonu lamb nekk ci yoonu éducation bu baax a baax yàlla na ko yàlla defal cat. waaw parcelle nag dëgg la waaw mi ngi noonu di ñaanal waa Parcelles Assainies 1 ba 26 ñëpp ñëw tey moom li ñaanal xale bi supporter yëpp dañu génn wane tey ni Franc Modou Lo da koo annoncé si stade bi Modou Lo dafa ne teel leen a ñëw Franc wax na leen ko sol lu oyof loo xam ne dafa tàng lu set wicc kañ ca parfois ñëw toog bàyyi ko moom mu liggéey waa dóor waa ji attaqué wul ñu jël victoire moom kan moo nekk seen kanam. waaw bu ñu liggéey nag lu ne suñu xel yàlla xam waaw dañuy bàyyi borom bi moo xam bu ñu yeggee foofu yàlla rek a xam waaw kontaan si yéen yàlla na lépp weeku jaajëf kan ci waaw mais bu taxawee mën na bu taxawee ñu dóor ko ba nga gis muy tarte bu bëree ñu daal ko lu muy ndey ñun day barke Rasulullah kii xale lañ yor yow tey yàgg ngeen fi mu def ay ñi kii moom barke alxuraan kër mais ku la gën a may la téye caméra ni téye ko sa loxo moo la bu doole am ñoom bu ñu taxaw ci naaj bi ñu mit di kal kii xale bu ndaw la barke alxuraan ku mu fekk ci yoon bi walla kan ci maa ngi waaj dënd na ay police yëpp day dem Burkina Faso nagu jëm seeraas la ñaaw dee rafet dee nagu jëm seeraas la nag ci kaw maa ngi am dara waaw voilà mu ngi noonu Ablaye voilà xanaa rek ñu wéyal waaw macha allah Batika ngeen déggoon noonu mu nekkoon di wax dégg ngeen kàddu yi mu wax nag moom nee na mbëri ku ñu daan nga dem Burkina noo jàngatee yooyu wax moom Batika nag bi koo xamante ni ku sonn ci xale yi la ku sonn ci xale yi la moom Batika wax dëgg yàlla di jàmbaar di koo xamante ne bi wax dëgg yàlla moom it waa Parcelles yëpp la boole di sonn yemale leen comme ni mu koy waxee da leen a yemale ñoom ñëpp di sonn ci ñoom boo xoolee tey ñi nga xamante ne bi noonu la ñëwee ak li mu waxee nga xam ne Batika daal wax dëgg yàlla chaque jour daal moom mu ngi ci rôlam daal rôlam mooy gën a ñaax xale yi gën leen a soññ ba ñu ne ci liñ nekk dégg nga ko nee na Franc ñu dajal ñëpp comme ci daan dem nga fi nga xamante ni moom mooy Burkina kum daan dem nga Burkina waaw est-ce que na dem Burkina waaw déggoo nee na ëmma defar na ay valisam ba pare nee na ëmma defar na ay valisam ba pare kàddiral ko aca jëlal kii bi ñu daal di jege si yeneen micro yi ñu bàyyi ko mu présenté wu. man la Abdou Naar waaw dëkk fii si ginnaaw koñ bi waaw Franc nekk ñu rax ñu yàgg ànd daan bëre bàyyi mais moom la yàlla jox affaire yi mu téye ko nii waaw 14 combats 14 victoires tey moo war a nekk seen 15e. est-ce que dina yomb. bu soobee yàlla tey lay 15e bi bu soobee yàlla. fi ngeen ko teg. fi ñu ko teg ay mbër lañu mbër. waaw mbër ngay gis tey mbër. Eumeu Sène tamit nekk mbër mu am expérience mu yàgg ci làmb ji nekk champion d'Afrique comme ni ngeen koy buuxante ak moom. waaw li ma ci jaaxal yéen expérience rek ngeen ko teg. ak doole am na doole mu ne am na doole. Eumeu Sène bu taxee ci kanam Franc bul wax doole moom boo ko fi wax ci Sénégal boo wàññee benn doo wàññi ñaar koo xam ne ëpp na Franc doole Sénégal laa wax doo ko mën a làmb ci Sénégal amul ku ko fi ëpp doole. mystiquement nag ngeen waajalee combat bi bëri nay affaire. non affaire bi du mystiquement dañoo pare maanaam ci entraînement ba pare après mystique bi day mottali rek. waaw luy mottali yaakaar ni Eumeu Sène tey jii du ñëw jouer beneen jeu boo xam ne bokkul ak li mu doon def ci signature yi ñëw nax leen bàyyi leen ak làmb ji. nax bu ñu bàyyi ak làmb ji moom bu gaawee ñoo mun bu yéexee ñoo mun bu ñu bàyyi ak làmb ji ñu daan Eumeu Sène lu mu def daan ñoo ko gën a soxla. 30 secondes tamit ndawul ci champion bu mel ni Eumeu Sène. non 30 secondes li ñuy wax la mais làmb kenn du ko utal àpp daal mais 30 secondes mun naa nekk mun naa def 2 minutes 1 minute
mais faa nga utal ko app boo xam ne bu jotee da ngay dem ci kawam. ah yéen a ngi soog laaw Eumeu Sène. laaw mag. laaw mag du def effet. déedéet def na effet de door na fi ay nit de. kan la door mu daanu. waaw door na fi. waaw laaw na fi Bombardier door mu daanu laaw door mu daanu. Bombardier bi xam ne moo sonal Modou Lo moom. yéen ñii xam ngeen. non man kenn yéen ñii xam ngeen ni billaay bis bu ne runkum. nga xam ne doole xale ak doole mag bokkul. Eumeu Sène mu fi bëre si inte 10 ñun ñemewu ñu génn suñu kër yi. boobu ay booy lañu nii lañ doy. Batika nee na 50 ans la am. ëpp na ko Batika daa baax sax ay 55 ans la am Batika daa baax sax Eumeu Sène ay 55 ans la am nga naan ma Eumeu Sène ba muy bëre ñun dañoo ñemee génn suñu kër yi. waaw ñu ngi lay jaajëfee bàyyi la nga woowaat waa Parcelles ak yooyu noonu. waa Parcelles lépp woo na leen nañ ñëw ñu jox leen ticket ñu dem stade daan Eumeu Sène ñëpp si. après mbër mi jënd na ticket yu bëri. après bu ngeen paree ci Eumeu Sène. bu ñu paree ci Eumeu Sène Eumeu Sène boo ko daanee ban mbër mu baax moo fi nekk ku dul Siteu nga bëreeg moom Balla Gaye tëdd na kan moo fi nekk di. Balla Gaye bàyyeekul de. non Balla Gaye mais Balla Gaye xajuñu ci kawam Balla Gaye buñ ko laalee mun naa dee suñu loxo wóorul. jaajëf Tapha Tine waaw. non Tapha Tine daa gëj a daan daa gëj a daan Tapha Tine daa gëj a daan jox leen ñu mbëri xëy rek waaw su doon Tapha Tine daa gëj a daan. jaajëf waaw. jaajëf waay waaw gis nga ñoom tamit fu ci nekk ñoom rek. yow de laaj mbër yi man may kenn ci ay invitation ñàkk caaxaan waaw moom mbër mu kii la mbër mu lan la nga waxee mbër mu lan ah booy loo bëgg a wax lan nga bëgg a wax da ngeen koy ayca ba tey mu ngi noonu gars yi ñu àndaat ak yéen rek fas yéene ànd ak yéen li nga xamante ni moom moo am fii tey ci ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène Tay Shinger mu ngi noonu oto baa ngi noonu taxaw ci buntu kër gi comme ni ñu ko waxee rek xam naa ne mais nag Ablaye waaw Franc booy xool mbiram yi yëpp dafa discret dafa nëbb parce que booy xool pour ñu am accès sax pour mun ko waaw dafa xaw a difficile parce que gisoo gars yi ni ñu ko muuree maanaam mystique am dafa mel ni mystique bu xaw a soxor la yow xaw a soxor waaw Franc mbër la moom day làmb alay waaw kaay boy kaay yo kaay waay yow kaay waay kaay naan naay kii boy ma fondo kaay jàppal micro am na moom baax do dina jàpp waaw laay Pythagore ok laay Pythagore a ngi nii moom tamit bokk na ci nga xam ne tamit laay léegi yaakaar doon ndékki ji laay mënu koo ndékki ji foog ñu wax ak yow ñu lay nuyu baax a baax maa leen di jaar waaw ñu bàyyi la nga nuyu ñu seetaan ci sa yeneen seen jële def micro xam nga ñu ngi ziar di sant yàlla wér waaw di leen ziar bu baax waaw naka ngeen waajalee combat bi waaw combat bi waajal nañ ko combat bi yàgg na moom ñu woon ci wàccaay depuis boobu xam nga waaye demoon na ñëwaat gis nga fi pareetul li mu waroon a liggéey lépp liggéey na ko li ñuy ñaan yàlla su borom te mooy may ndam mu defal ñu ndam bu si ay combat bëri na coow parce que bëri na coow parce que lamb la boo xam Eumeu Sène xam ne daanaan la champion la te xam nga def na fi lu ne Franc nekk benn ndaw boo xam te bii tey waajee xam nga yëpp ci gars yi yëg moo tax combat bi jaral ñu lépp lu xam te war nañ koo def ci lamb ak lu lamb laaj rek fa dem koy def combat fan la war a mën a yóbbu Franc bu xamee ndam mais parce que moo tax dafa yóbbu ci gars yi te yegg na ci gars yi si parce que Eumeu Sène ci biir gars yi la nag mais tey Franc fi mu toll nii si kàttan yàlla sa borom daan Eumeu Sène téye nañ waaw musulman yooyu yëpp ñu pare nañ lépp parce que ñun dañuy làmb quoi Franc ko xam ne Franc ba mu dalee bëri ba léegi du négligé dara surtout li nga xam te ni moo gën a yor mbër mooy entraînement Franc kenn du ko xool di xool naa da entraînement wala def te loolu moo solo ci mbër te pare na physiquement mentalement xam nga lépp lu mu waroon a def tey pare na kon li ci def mooy dem rek mu duma ma seen daan ko amul leneen jërëjëf kontaan naa merci beaucoup laay jaajëf jërëjëf ko moo nekkoon laay Pythagore jaajëf ko be waaw dafa mel ni laay Pythagore lañ jëloon sànq waaw seen waaw laay Pythagore laay la waaw moom ngeen déggoon noonu moom tam mu doon wax moom it di xale boo xamante ne bi bu am avenir la ci làmb dëgg yàlla